la régie jërëjëf suñu ay partenaires du Jus Enjoy ak thé Sultan. Chers téléspectateurs ñu ngi leen koy conseiller vivement ni ma leen ko waxee ci ndorteel li ki nga xamante ne moo di Pape Ndiaga Niang di secrétaire général national bu force enseignante di itam coordonnateur national bu FEDER mooy suñu gan tey ak moom ñu war a waxtaanee li nga xamante ne moo soxal njàngale mi waaye Pape Ndiaga gis nañu li nga xamante ne ni moo xew ci fan yi ñu di ko dégg ñu tàmbali école ubbi fu ñu daan waxee ubbi tey jàng tey ñu tàmbali dégg syndicat d'enseignants yi war a yëngu-yëngal lan moo xew. non da nga war a wax ubbi tey grève tey. moo tax ma ne lan moo xew. parce que xam nga nit ki ni nga tëddee rek noonu ngay yeewoo. parce que dafa am problème boo xam ne si jàngale mi dafa nekk bu metti ñu ko doon wax te yaakaar naa ak le nouveau ministre bi mu ñëwee monsieur Guirassy dafa woote woon benn lël à Saly les 6 7 8 août 2024 ci parmi 3 points donné mu nekkoon le problème des décisionnaires xam naa ni Sénégal moom ñëpp dégg nañ décisionnaire ñu jàppoon ni loolu daf koy def pour régler problème bi régler wu ko bi ñu ñëwee mois de février le premier ministre woote une rencontre tripartite bi regroupé woon les syndicats le gouvernement ak le patronat bi muy wax allocation ak le ministre de la fonction publique ñu waxoon ne problème boobu dañ koy régler éradiquer ko mu jeex parce que injustice la bu am ci biir enseignement. man j'ai eu la chance le ministre de la fonction publique recevoir na parce que on avait déposé un préavis de grève l'année dernière bi nu toogee ñuy wax parce que les points phares c'était le problème des décisionnaires mu ne nu les textes ont été traités et stabilisés. mais traités et stabilisés bokkul ak publier parce que décret yi dañ ko war a publier. mu réparer injustice boo xam ne dafa nekk depuis 2008 ak le reclassement universel parce que jàngalekat day am examen boobu mu ko am moo koy permettre bu ñu ko cessé mu mën a nekk fonctionnaire am ñoo xam ne bu ñu amee seen examen dañuy toog diir duñ leen seet te fonction publique bu lay recruter nga am 35 ans da lay def décisionnaire. te am na ñoo xam ne ba ñuy am seen examen ñi ngi amoon rek 30 ans wala 29 ans lenteur administrative tax ñoom ñu passé 35 ans ñu def leen ay fonctionnaires am ñoo xam ne ba ñuy am seen examen amuñu 35 ans mais date d'effet bi mooy bi ñuy publier acte bi dafa si at boobu lañ ko jël def leen ay décisionnaires toll leen ñu nga nekk ñuy dund lu metti di dund lu metti ñoo xam ne tey exemple bu ndaw ku doon liggéey di am salaire sax di ko wax baaxul di am plus de 500 000 francs nga retraité di retrouver ak 70 000 francs wala moins de 80 000 francs loolu stress la te jàngale nga lu ëpp ay 20 ans donc loolu mu nekk loo xam ne dañ ko war réparer bi ñuy def atelier d'élaboration du pacte de stabilité donc ñi ngi woon les résidences Mamoun si attentes yi nga xamoon ni ñun en tant que syndicat defoon nañ ko dafa nekkoon un point phare mooy le problème des décisionnaires nanu régler situation boobu ñu wax ko maintenant nag loolu man ban ca pare la ma ca jaaxaloon mooy wax naa ko si yenn sorties yi ma defoon mooy si processus bi yëpp sunu ministre de tutelle ñëwul parce que pacte boobu atelier boobu le ministre du travail monsieur Abbas Fall bi fi nekkoon moo ko doon piloté man sa benn intervention wax naa leen man leen le ministre du travail moom emploi ak travailleurs la concerné ñun ñi ngi nekk sous tutelle ministre de l'éducation ak fonction publique kon sunu ministre de tutelle daf nu war a toog ñu waxtaan ak moom ak ministre fonction publique pour ce problème là ñu dindi ko une bonne fois pour toutes. dogguma la mais lu ñu leen wax ne moo tax ñëwul parce que rencontre yu mel noonu am solo lool teewaayam daf ci am solo. waaw mais boobu il nous avait promis day ñëwul ñun bi ñu paree ci loolu toogu noog moom waxu noog ñoom ndax dafa am ay problèmes yoo xam ne dama koy wax souvent bu ñu yem rek si ay syndicats représentatifs am na loo xam ne yenn discussion yoo xam ne wala yenn kii mën nga yem ci ñooñu muy le G7 mais bu fekkee problème mu école la yenn problème yi associé si tout le monde pour ñëpp a nekk la longueur d'information pour ñu mën ko wax parce que décisionnaires yi syndicat bu nekk lanu bokk kon waroo ko rek nga yemale ko ci foofu donc ba nu ñëwee ñu wax loolu ministre bi ñëwul. man wax naa ko parce que mënunoo am sunu ministre de tutelle ñuy wax des discussions aussi importantes que cela que signer un pacte boo xam ne daf doon def stabilité Sénégal pendant 3 ans grève du am dara du am donc loolu day war ne échec la ndax bu nu ubbee tey ñu wax ubbi tey ñu ne grève tey octobre rouge loolu waa G7 décrété ko ñu si ànd ak ñoom parce que tey ñun li ñu am solo mooy le problème de l'éducation doit être réglé ak syndicat bu ko mën a
porté ñun fédère la ñu nekk daaw dugal nañ préavis de grève ba commencé woon déroulé benn plan bi mais bi nu waxee affaire pacte bi di nuyu sunu secrétaire général bu nga xam ne CNTS FCA muy madame Bakhaw Diong si sagesam daf ma woo en tant que coordonnateur mu ne ma comme am na lu fiy am nañu surseoir sunu plan d'action te dem waxtaan ndax ki la wax kaay ñëw ñu waxtaan dama bëgg fii ak 2029 la ñu waxoon grève du am dara du am bu nit ñi def ay concession ba daaw amul grève gis nga ko donc kon je crois que ñu syndicalistes yi wane benn seen responsabilité par rapport à l'école donc je crois que gouvernement bi bu ñëwee indi benn slogan jubal jubbanti yaakaar naa ne loolu warul sax luy xaar. alors ci loolu monsieur Niang par rapport ak seen plateforme revendicative bi xam nga bokk na ci peut-être le cas des enseignants décisionnaires. alors yéen daje woon ngeen ak ki nga xam mooy seen ministre de tutelle ba muy yóbbu leen ci ki nga xamante moo le directeur de la fonction publique. peut-être ba moom am na li mu leen wax ni lépp réglé nañ ko lu ci des rek mooy jëmmal est-ce que tey peut-être kàddu yooyu ñu leen wax ak li nga xamante ni moom moo am récemment mooy seen rencontre yooyu ak absence bi nga xamante ni ministre bi def na ko est-ce que tey nekkul na ñoom peut-être dañoo manqué une volonté aujourd'hui de résoudre le problème wala peut-être réalité état moo leen jàpp peut-être ba tax mënuñoo réaliser seen problème. waaw loolu laa la wax dama ne la le ministre de l'éducation nationale bi mu ñëwee. dafa woote tous les syndicats on était plus de 100 syndicats à Saly pendant 3 jours ñu waxtaan ci problème yi ñëpp xam ne problème mu décisionnaire yi moom moo fi nekk ci enseignement loolu boo ko réglé di nga dindi épine parce que nit ki du jàngale tey am nga nekk ak sa collègue mu retraité nekk dans la misère. tey yow stress boobu ngay am. tey yow nga am 3 mois de sa la nga dem retraite wala 1 an nga dem est-ce que kooku dina am la conscience tranquille pour mën a jàngale tey moo tax si bi ñuy def kii bi élaboration pacte bi man dama bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon défendre ni bu ñu signé décret bi nañ ci yokk âge de la retraite à 65 ans pour mën a compenser ndax boo xoolee 5 ans jàngalekat fonctionnaire bi ñaari avancement la ciy am xëy na du ko jariñ dara mais dina ko permettre mu am benn stabilité boo nga xam ne dina mën a liggéey mu jariñ éducation donc ñu waxoon si loolu ma ne la processus boobu ministre de l'éducation fekkewu ko teewu fa xëy na nag amoon na ñu mu envoyé ñu ñëw représenté ko mais je crois que am na yenn yoo xam ne bu ñu koy def yow le ministre de tutelle ndax le premier ministre bi muy wax dañu woon bu ñu toogee ñu waxtaan ku ci nekk di nga dem ci sa ministre de tutelle nga waxtaan ak moom parce que ay problème spécifique la ndax pacte bi c'était beaucoup plus général mais am na ay spécificité enseignement loolu moo nekkoon problème bi nga xam ne malgré am na yeneen problème mais am na problème yoo xam ne mën na xaar. mais est-ce que nekkul ne peut-être problème yi ngeen dund yéen a ko yóbbee seen bopp ndax tey bu ngeen dem bay signé pacte social je pense que man war ngeen am ay points yoo xamante ni war ngeen ci laaj li nga xam moo di satisfaction ba pare ngeen soog a signé le pacte mais yéen laajoo leen ko da ngeen signé pacte bi. non pacte bi signé wuñ ko. ce sont les centrales syndicales ñoo ko signé. à votre nom. ñoom ñoo ko signé parce que wax naa la ko ci début bi ñoom bi ñuy waxtaan ministre du travail moo fa nekkoon doyen Modou Guiro moo fa nekkoon que je salue au passage moo fa nekkoon représenté les centrales man wax naa ko. enseignant syndicat d'enseignants. xëy na soxlawul centrale. parce que ñun suñuy syndicat am nañ autonomie ba nga xam ne boo xoolee bu ñuy grève souvent ñun kese ñooy grève li ñuy xeex ñu xeex ko la ñuy am ñu am ko. kon donc ñoom bu ñu ñëwee ñu dugal pacte bi ak. précipitation bi ci am ndax yaakaar naa ni mars la ñu nekkoon fële les résidences Mamoun pour def atelier d'élaboration du pacte le 1er mai ñu gaawantu signé ko man ban ko signé ñëw naa fii ci benn émission monsieur Ben invité ma actu que je salue au passage ñu waxtaan ci ma ne ko non lii du yoon parce que dafa am loo xam ne jërul précipité dañ ci war a waxtaan ndax gis nga tey li nga war a def en amont boo ko deful day feeñ en aval te loolu moo feeñaat nii ndax man waxoon naa ba woote ci yenn EG yi nga xam ne man ak ñoom ñoo ci bokk ñu waxtaan. man leen quitte à ce que ñu boycotter les examens sinon bu ñu ko signé wul décembre la ñu jëm. te le ministre de l'éducation bi mu génnee keroog moom wax na ni janvier lañ koy signé moom décret bi yorewu ko. man toog naa ak ministre fonction publique ñu recevoir ak direction publique fonction publique mu ne nu les textes ont été traités et stabilisés loolu février la woon février ba octobre dara amul nit ñaa ngi dem retraite. man am na groupe bu ma bokk la solution des décisionnaires pour les décisionnaires mais dañ fay déglu sa yaram day daw am na message yoo xam ne sax doo ko bëgg a lire parce que stress bi fa nekk dan la ñàkkal fayda parce que nga liggéey amoon benn niveau bi du coup du jour au lendemain sa salaire jóge ci plus de 500000 nga ñëw amatoo moins de 80000 donc mu nekk lu nga xam ne lu métti loo xam ne dañ ko war a fi warul nekk sax du wax parce que wax naa la ko encore une fois bu fekkee dañ ne jubal jubbanti loolu la war a jubbanti parce que ñoom xam nañ loolu
xam nañ loolu ndax enseignement ku ci nekk am nga sa xarit wala nga am sa mag wala nga am sa dëkkandoo nga koy dund tey décisionnaire ñun jaratul sax ñu ciy wax. waruñ ci woon a wax bu fekkee dañoo nekkoon ci benn pays boo xam ne am na volonté te beneen bi mooy bi ñu toogee Sorano déggal Grand Théâtre ak le premier ministre le ministre du budget Cheikh Diba bi mu waxee si kiiwam wax ndax dafa employé tel mu ne fi ñu toll nii ci dëkk bi bu ñu demul ba arrêté wuñu dañ naan fii fan la il faut serrer la ceinture. ma wax ko sama benn collègue syndicaliste ma ne ko lii de cela veut dire que toute revendication qui a incidence financière duñ ko régler. te loolu aussi man maa ngi ciy am raison ndax jàppoon naa ne bu nee pacte bi ñun ñu waxoon suñuy attente en tant que syndicat d'enseignants état engagé wu ne lii dina ko def février la mars la woon 1er mai ñu signé pacte bi tey ba école tijji dara amul. mais est-ce que tamit nekk situation réew bi tamit peut-être moo leen yóbbee à ce que mënuñu financièrement peut-être. satisfaire seen. avec le plan de redressement ak les chiffres falsifiés dont on parle. waaw mais xam nga dafa am yoo xam ne buñ ci dugg gis nga tey arbitrage dafay am tey dëkk njàngale moo ko yore. njàngale moo ko yore. tey yaa ngi nii sa xel dal na sa doom ma nga école sa xel dal na. tey pendant les vacances da ngay dégg parents bu ne kañ la école di tijji. ñun de sunu doom yi kon loolu nga xam ne tey école rôle am muy former un homme apte à prendre les destinées de la nation. je crois que loolu dañ ko war a teg au devant ay concessions dafa am ñun ñëpp dans nos familles dafa am yoo xam ne tey yow bala ngaa fay sa box wifi wala nga fay sa canal am na looy jël ba pare. donc bu fekkee ñun loolu dañ ci wax ñoom ñu xam loolu que ni lii c'est un problème réel là qui freine. parce que jàngalekat bi nekk décisionnaire yore ay élèves am di leen jàngal mu nekk élémentaire nekk moyen nekk secondaire un professeur philosophie wala un professeur de mathématiques war a jàngal def sa cours mu war a yow yaa ngi naan man dans 6 mois damay dem retraite su ma demee retraite damay nekk si précaire est-ce que koo dina jàngale est-ce que dina jàngale donc dafa am loo xam ne volonté politique la loolu ñu lijjanti ko une bonne fois pour toutes mu jeex ñu avancé am na yoo xam ne point yoo xam ne man si sursoir parce que boo xoolee pratiquement tey mooy tous les syndicats yi nga xam ne ñu ngi jàll si plateau yi pratiquement benn point la ñuy wax muy le point des décisionnaires am na point yoo xam ne yu ëpp solo loolu te dafay yàgg nag waaw te dafay yàgg kon loolu nga xam ne ñoom waxoon nañ ñu gëm loo ne ne jubal jubanti loolu dañ ko waroon a jubanti waru woon a sax agsi fii ban ciy wax naan ubbi tey grève tey octobre rouge loolu te buñ ci teggul seen tànk aussi apporte une solution dans les médias donc dañuy j'appelle à tous les syndicats ñu bloquer def un seul bloc pour aller parce que ce problème boobu nekkul loo nga xam ne dañ ko war a négocier. bu ñu nee octobre rouge mën nañoo xaar ne diirub weeru octobre yëpp ay grève répétitive mooy am. waaw effectivement xam nga boo nee rouge danger dafa am. danger mooy les décisionnaires. déggoo nam la dama bokk ci groupe boo xam ne solution pour les décisionnaires da ngay gis ku dem retraite di wax yow man bu ma gisatee sax ku ne man dem naa retraite juillet man du ma leen sa vocal parce que da ngay am le cœur meurtri. le cœur meurtri. donc nga xam ne projet décret ñaari décret yoo nga xam ne moom moo waroon ratifier li fi nekkoon ci kaw décisionnaire yi ñu wane nan ko booleeg augmentation de l'âge de la retraite bi ñuy dem bi ma ko waxee les résidences Mamoun am na ñu nekkoon dans le secteur privé ñoom ñu doon boo xam ne qu'on se respecte je crois que li gën mooy problème éducation problème santé dañ ko war a jàpp fulla ak fayda tout à l'heure soxna Oumou mi ngi koy wax sa revue de presse bi la dame bi nekk doon war a accoucher ñëw loolu yëpp ay prise en charge si hôpitaux yi da ngay indi sa malade yow d'abord ki indi malade dafa jaaxle kooku war nga ko mën a taxaw te yooyu yëpp lan moo koy mooy volonté politique mooy wane ni lii éducation santé état daf ko war a ci wan ni man lii dama ko cëral ndax ku jàngalewul ku feebar doo jàngale ku feebar du liggéey mais ku nu jàngal doo fi nekk parce que tey nous sunu tandem mi nekk ci kaw le président ak le premier ministre ce sont des purs produits de l'école publique sénégalaise kon ñoom ça veut dire que d'autres Diomaye sont là-bas d'autres Ousmane Sonko sont là-bas kon ñoom war nañoo fulal éducation muy côté public ba nga xam ne problème dootu fi am parce que tey boo xoolee Sénégal yu bëri amuñu moyen bu nu yóbboo seen doom ci privé. alors ci loolu à côté des enseignants décisionnaires aussi am na ñeneen ñoo xamante ni peut-être c'est les enseignants des écoles franco-arabes aussi bokk na ci li ngeen doon casse pour indemnité aussi jox leen loolu fan ngeen ci toll. effectivement man mi lay wax sax man directeur d'école la sama école franco-arabe la Bandagne Fass que je salue au passage tous les enseignants qui sont là-bas ak tous les collègues yi nga xam ne ñoo nekk Géoul précisément le codec de Bandagne donc di la wax ne la loolu
dafa nekk lu nga xam ne lu metti la. tamit bokkoon na ci. mais dama ne la problème mooy décisionnaire yi bi mu ñëwee dafa nekk ci kaw ba loolu yëpp mënatuñ ci wax. entre autres problème boobu nga wax am na tamit le budget de fonctionnement pour les directeurs mais pour répondre ci point boobu pour les indemnités des écoles franco-arabes dafa nekk injustice bu fa am boo demee école classique da ngay am multigrade indemnité mooy l'enseignant dafay yore ñaari cours au minimum dans la même classe mi nga mën a ni ñuy jàngee fii te yow yaa nuy jàngal kii di def CP man may def C1 yow yaa nuy jàngal loolu moom mooy classe multigrade parfois avec des effectifs un peu réduits ñoom ñu am indemnité soo ñëwee ci FA bi da ngay yore étape bu nekk ñaari jàngalekat moo fay nekk mooy yow arabisant bi kii francisant bi bu 8 heures comme tey lundi 8 heures yow yaay nekk CI kii nekk CP bu 11 heures jotee ngeen changé ça veut dire que tu as deux préparations. da ngay préparer pour le CI da ngay préparer pour le CP. en plus am ñaari loobu kay devoir yoo xam ne da nga ko war a corriger. ndax devoir quotidien da nga ko war a corriger pour xool le niveau fan ngay orienter say remédiation. donc mu nekk lu métti ñooñu avec des effectifs pléthoriques. man sama école le CI il fait plus de 30 CP bi plus de 40 donc boo ko xoolee effectif yi ñaata tu te retrouves avec des effectifs de 75 minimum. kooku amul benn indemnité te parce que. dafa mooy lu yëpp mu nekk frustration ci boo xoolee mouvement bi ñu bëri dañuy quitter FA yi di dem ci classique yi parce que da ngay ñëw da ngay jàng avec le même salaire moom lan lay fay donc bu amul discrimination positive gars yi dañ ko fay bàyyi loolu mu nekkoon suñuy revendication te waxoon nañ ko tamit ci pacte bi ba léegi dara amul lu ñu ci réaliser concernant les indemnités pour les directions tey man je suis directeur d'école depuis 2019 ba léegi amatul indemnité bu ñuy jox les directeurs d'école bu élémentaire ñu ñëw ñu ne nu amul inscription à l'élémentaire kon tey école mu am ay intrants yoo xam ne on les appelle des intrants de qualité. tey ku si sa doom yow ba ngay jàng kay devoir nga daan am. da nga daan am kay compo léegi amatul. si ay feuilles lan koy def. photocopie ku wax photocopie wax imprimante wax feuille wax cartouche encre électricité. loolu kan moo ko jël en charge. kan moo koy jël en charge si budget de fonctionnement yooyu loolu nga daan jëlee di ko def tey am na école yoo xam ne si budget de fonctionnement yooyu si lañ doon fayee seen i gardien fay si seen électricité fay si seen ndox lu bëri li nga xam ne parent bi dootuñu ko laaj dara mais depuis 2019 ba léegi loolu amul léegi nag tey ñuy wax intelligence artificielle parce que tey am na benn module bu ñu envoyé en tant que directeur pour ñu auto-former sur ça mais comment yow sa école bu amul courant amoo wifi amoo connexion kooku lan nga ciy bénéficier te école dafa am équité kii jàngee Dakar nekk plateau moo ka nekk Mbawar dañoo war a yem xale boobu mais bu fekkee yow am nga ko ngay am intelligence artificielle nga utiliser tey ka nekk Mbawar amu ko je crois que ni déjà équité abatul affaire provisoire yi justement dinañ ci ñëwaat léegi dans ci dernière partie bi nga xamante ne daañu ko aborder ak moom Papa Ndiaga Niang mbokki xarit yi yéen a ngi seetaan ba tey seen émission matinale Salam ñu ngi ci ñaareelu partie bi Papa Ndiaga Niang ni ma ko waxee mooy suñu gan tey di secrétaire général national bu force enseignante di coordonnateur national bu FEDER daañu dikk ak moom ci li nga xamante ne moo di coppite yi nga xamante ne nemeeku nañu ko ci njàng mi ren ji ndax mënuñu am ku mel yow ci plateau bi te ñu yooyu les points léegi dañu daal ànd ak Souleymane ci li nga xamante ne moo di proximité. rubrique proximité tous les lundis la leen ko Souleymane Ndao di proposé moom mi nga xamante ne mooy borom kaay tey dikkati na ci beneen cas fièvre de la vallée du Rift. voilà effectivement soxna mu fièvre de la vallée du Rift la ñuy waxtaane tey Sénégal occasion aujourd'hui pour sensibiliser davantage les populations à ce que ñu conscient déjà que feebar bi ça existe également aussi moo ngi def ay ravages ndax tey on parle de 21 morts foo xamante ni 245 ci ay cas et je pense que loolu nekk loo xamante dañ ko war a négliger mais malheureusement je me dis que Sénégalais yi daanaka jànguñu bu baax a baax ci li nga xamante ni moom la ñu weesu muy force Covid plutôt le Covid 19 ndax ku ne xam ne Covid 19 nekkoon na feebar boo xam ne bu doy waar la woon mais malheureusement Sénégalais yi ci bëree bëri yoo daanaka gëmuñu ko woon ndax dañoo jàppoon ne ay caaxaan la woon ba daanaka li jëm ci li kër docteur daan santaane daanaka loolu daan jëfee ba feebar bi daanaka amoon na fi dayo boo xamante ni daanaka ay restrictions yëpp amoon na fi te li ñu ko yóbbee amaana peut-être ñàkk jëfee li kër docteur wax mais également
vraiment sensibilisation bi nga xam ne defoon nañ ko à travers les médias aussi taxoon nit ñi conscient ci bu baax a baax respecter les mesures barrières ba tey loolu moo ñu mën a permettre wax dëgg yàlla ñu génn ci tey wax dëgg yàlla ba nekkaat suñu jàmm ak suñu salaam di continuer def suñu activité tey donc bu dee beneen feebar ñëw na boo xamante ñoo ngi ko tuddee fièvre de la vallée du Rift mu nekk feebar boo xamante ni aussi moo ngi feeñee foofee ci Kenya en 1931 mu defoon fa ay ravage yu am solo ba yàlla def tey ñoom ñu génn ci tey bu ñu gisaatee feebar boobu je pense que tey jii ñun ñëpp war nañu conscient ne feebar bi waru nekk loo xam ne dañ ko war a bàyyi mu jàll mais dañoo war a taxaw tem lépp luy mesure lu mu laaj ñu war koo jëfee pour non seulement mu bañ a def ay ravage yoo xamante ni tey ji ëllëg si biir daf ñu indi ay problème et je pense que pour cette maladie ñu ci bari tey Sénégal yi boo leen de waxee ne feebar bi am na xam lu ñu lay wax dañu naan ne moom président bu ñëw di indi feebaram donc ça montre que nit ñi peut-être. mbete nawet bi suñu nawet. non monsieur Niang j'ai interpellé des gens di leen pourtant yéen feebar bi nga xamante ne moo di fièvre vallée du Rift mais gis nga ravage yi muy def ñu ne Sénégal les président bu ñu indi feebaram donc gis nga degré boobu. mais loolu lan nga si war a jàng manque de communication. voilà moom laa la bëgg a wax moo tax ma ne importance de la communication pour lutter aujourd'hui tey jii contre cette maladie ndax tey jii peut-être communication bu jàlloon ni mu war a jàllee monsieur Niang je pense que peut-être Sénégal yi dinañu xam exactement maladie bi lan la. naka lay jugee ci kan lay jugee ñëw fekk si la bu la fekk see aussi tamit yan signe lay wane ne yow nii am nga feebar bi su ko defee yow aussi nga mën a teel dem ko docteur ñu teel a détecté su ko defee chaîne de transmission wala propagation bi du am mais absence de communication boobu nag moom moo tax wax dëgg yàlla man je me dis que feebar bi tey Saint-Louis la soqee ko Saint-Louis la gën a am ay dégâts mais on va d'autres régions yoo xamante ne ji ñoo ngi commencé di ko am donc loolu yëpp Dakar a enregistré son premier cas fi nga xamante ni moom moo di poste de santé bu Kër Massa et loolu je me dis que peut-être absence de communication bi la et lu mel nii nag bu amee aussi daa am loo xam ne dañ koy xaar ci état bien vrai que ministre bi moo ngi def ay jéego mais li jëm ci communication wax dëgg yàlla pour nit ñi xam ne feebar bi am na commencé na def ay jéego communication boobu amul ndax je me dis que tey ji am na foo xam ne feebar bu fa toll yeeg état yi mi nga xamante yaa yor li nga xamante mooy tous les moyens il faut nga mobiliser ces moyens là mooy maanaam bépp canal de communication wax mën na la permettre nga atteindre la population pour wax leen exactement ni feebar bi am na lii moom moo ci ne cas bi fii la toll mais nii ak nii ngeen war a def pour mën a lutter efficacement wala pour éviter la maladie def leen ko je pense que loolu manqué na donc communication bi gënoon na fës ci jamonoy Covid nga xamante ne chaque matin nga gis monsieur Ndiaye bi ministère de la santé daal di ñëw wax nombre de cas yi c'est ça donc loolu nag la ñu constaté wu te on a vu que cas yi ñoo ngi gën a yokk tey on parle de 200 et poussière artistes yi sax dugaloon nañ ci seen loxo ak ay single sketch yi tout ça c'est une pandémie xam nga c'est une pandémie xëy na moo taxoon ñu siy wax mais li épidémie la yow boo xool li gën a grave mooy les petits ruminants tey foo dem bërëb boo am na luuma ñu ci ëpp dañuy jaay xar yi dugg ak génn bi donc déplacement bi ndax boo nee Saint-Louis la woon actuellement ñëw la Dakar il faut s'attendre que ñu la ma nga kaw la ñu nga feneen parce que les personnes se déplacent librement le cheptel est menacé te bu bari li ci gën a grave xam nga tey ji ñoo ngi naan mala bi mais est-ce que tey mala biy dund bi la ndax nee nañ yàpp bi aussi su dee tey peut-être feebar kii na ko boo ko toggee noo ko warta toggee amaana yow boo ko lekkee mën na la jul ay feebar donc yooyu yëpp dafa nekk ay mbir yoo dafay nécessiter aujourd'hui la communication au niveau local au niveau départemental au niveau régional ba au niveau central aussi ñëpp mobiliser wu xam ne lii nekkul ndaw ndax lu commencé def ñaar fukki nit ak benn di ñàkk seen bakkan je pense que loolu nekk loo xamante lu ndaw ba tey sax d'ailleurs maa ngi dégg le ministre aujourd'hui doit faire face à la presse pour un peu élucider les gens par rapport à la suite et je pense que waroon na ko bien def bien avant mais peut-être am na information xam ne amagoo ko peut-être moom la doon xaar pour kii ko mais je pense que tey il est temps aujourd'hui qu'on mobilise lépp loo xam ne ay canaux de communication la wax dëgg yàlla ñu sensibiliser les personnes ñu xam ne feebar bi existe na moo ngi fi te nekk na feebar boo xam ne day rey ay doomu aadama et tey aussi laaj na aujourd'hui ñu am ci traitement boo xamante ne bu war la buy mën a tax tey ji wax dëgg yàlla chaîne de transmission bi ñu dagg ko mais aussi doomu aadama yi nga xam ne dañuy ñàkk seen bakkan ñu kii ko et je pense que loolu lu am solo et Sénégal yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax de même que l'État mi nga xamante aujourd'hui moom la ñuy xaar tey ji mu protéger ñu ci lépp et je pense que yu mel ni bu jógee aussi tamit jumtuwaay matukaay bi nga xam moom la ci ak fulaak fayda bi aussi je pense que war nañ ko mën a sentir ci li nga xamante moom moo di vallée du Rift bi. Louga moom ba excès gu fa wala defagul yenn ravage yi laa bëgg a wax. bon foog ma wax loola. je ne pense pas xam nga tamit comme bon c'est pas mon domaine d'intervention. mais je crois comme ni ko kii. Souleymane waxee rek noonu laa koy waxee ndax xam nga tey information bi bu jàlloon. tey nit ñi dinañ ko xam ba mesurer les réels dangers. pour mën ko éviter. ndax boo xoolee luy jóge ci xar. nit ñi xar lépp la ñuy lekk jur gi lépp ñii dañuy jël foie ba ñii jël laxas ba ñii jël te jur boobu ñuy rey
est-ce que service vétérinaire traité na ko ba wax ni que ni moto bi est propre à la communication à la consommation ou pas donc lii loolu lépp lu ko waral mooy ñàkk communication tey ñaar la ndax boo yemee ci valeur du rupture il y a impact de l'autre côté donc mu nekk bu nekk mi ngi def so dérapage petit à petit donc je crois que ni fi mu toll nii le ministre de la santé waroon na taxaw yéen nit ñi ci communication les canaux bëri na télé yaa ngi fi rajo yaa ngi fi mais spot publicitaire sport yi ak sa téléphone donc kon je crois que ni man jàpp naa ni ñoom dañoo mesuré wul les réels dangers dañ ko mesuré wul ndax bi ngay waxee sànq Covid bi c'était une pandémie mondiale nit ñi xamoon nañ les dangers économiquement ça freiné peut-être que ñii ñoom mesuré wuñu danger boobu loolu moom moo tax ndax ban ko commencé ba ni toll actuellement à 21 morts je crois que ba mu amee 2 morts rek dañ ko waroon a jël au sérieux parce que la vie elle est sacrée xëy na yàlla mooy jël nag mais bu koy jël na ko jël ci condition yoo xam ne lu mën nañ ko dindi mais ay feebaru vallée du Rift yoo xam ne li beneen bi tamit lan laa ciy jàngat mooy la porosité de nos frontières ndax am na feebar yoo xam ne mosoo ko dégg Sénégal ay mpox ak yooyu am na ci Afrique damay bañ a tudd pour ne pas faire de discrimination fu ñu leen daan tudd mais ñun Sénégal tey ci consommation viande am nañ benn éducation peut-être que côté boobu li nu yaree religion musulmane mu éviter la ñu bëri duñ ko def am na feebar yoo xam ne mosuñu ko xam man dama daan déglu ay mpox yenn kii mais je n'ai jamais imaginé qu'un jour dina ñëw Sénégal ñu naan am nañ ay mpox am nañ ay vallée du Rift kon je crois que ni au-delà communication bi mais veiller à ce que suñuy frontières ñu fiy dugg aussi tamit ñu leen di contrôler ndax da ngay bàyyi nit mu indi tooke sa dëkk yore ko ak la facilité déplacement yi yow léegi bu la neexoon tey nga jóge fii dem fanaani Tamba amul lu ñuy ko contrôler si yow du sa say bagage kenn du ko contrôler sa santé kenn du ko contrôler ndax loolu moom moo tax nga dégg ko Saint-Louis di nga ko dégg feneen di nga ko dégg feneen bul ci taxawul exactement te bu ñu dee taxawal benn campagne de communication buñ ci bàyyi partie bu am solo bu nga xamante ne ni mu di liggéey bi sëriñ si doon def boo fàttalikoo Covid ba mu amee gis nga sëriñ mu taxawaay ba mu ci am gis nga Serigne Babacar Sy Mansour taxawaay ba mu ci am ba tëjlu sax jàkki pour rek bañ virus bi gën a gaaw a law ci li nga xamante ne nii moo di dëkk bi ñoom bàyyiwuñu askan wi kon ñoom